lool moom mooy Bou Siteu kenn dootu ko présenté réew mi ndax xale bii def na 10 combats tey jamono di dox xale bi muy bëreel benn combat la bëre muy Laurent Ndiago nekk xale boo xamante ni benn combat am boobu tey may na ko buzz ba tey mu bëre mu war a daje ak ki nga xamante ni moom mooy Bou Siteu ñu ànd ceeg Fallou Ndiaye production le promoteur numéro 1 fii ci arène nationale dimanche le 27 février di bés boo xamante ni bés bu mag la drapeau Boucher la nag di drapeau bu rëy Boucher gis nañ ko fi léegi balaa ñuy def dara ñu bàyyi la nga nuyoo ak ñi ñuy seetaan. waaw ginnaaw bi ñu sant yàlla julli si bi di sant sama ñaari waajur di wax ne jërëjëf Serigne Touba jërëjëf Serigne Touba di sant yàlla bu baax a baax a baax ndax tey lii nii bu amee rek à cause de sama waa koñ la waaw kon sama gars yi ñoom baabas lii bu amee rek ñoom la waaw ndax côté sa mooy loolu. wallaahi kon sama waa koñ maa ngi leen di bëggee bu baax a baax waaw di bëggee tamit ñu fi ñëwoon ñëpp ak dawal ko de sereet yi gars yi aw ma seen fay ndax parce que lii rek yombul loo xam te ne démb laa ko programmé xam nga gars yi ñëw teewal ma maa ngi bëggee gars yëpp di bëggee nante yi gars yi fu ne lañ jógee benn baraag ak jàmm gën di bëggee sama gars yëpp nag di waa benn tali Grand Dakar xam nga di bëggee sama mafia bi gars yëpp mafia Bou Siteu bi ku si mel ne ñoom max gars yi dañoo génn jàppale ma nañu combat bi ni suñu combat la xam nga kon maa ngi bëggee gars di bëggee waa diaspora bi baax a baax ku si mel ne Tóone ñoom Mbaye Toldo gaa yëpp gaa yi jàpp si combat bi yëpp maa ngi lay sant bu baax a baax. waaw. nga jëm ci combat bu mag mooy combat bi yéen ñaari mbëri yéen a toll noonu lan moo tax Bou Siteu def 10 combats. di jël ne 9 combats jël adversaire boo xamante ni benn combat la def. waaw lu tax ma jël ko muy maanaam chaque jour ma wax ko rek maa ngi moom maanaam nekkul palmarès moo ñu boole maanaam coowu lamb la te parce que gis naa ci promoteur yoo xam ne léegi coow la ñuy tëggee waaw ñaari mbër yu am coow xam nga di tëkkonte yow parce que yow gis nga stade saa yu ñëwee foofu dañuy maa ngi ñoom mu du yomb si stade bi da ngay gis sax semis sax ñoo ñu mujjee téye jàpp ñoo xam nga mooy loolu après ñu bàyyi waat te parce que xam nañ ne lamb la ñuy dund waaw xam nga rek waaw booloo tamit nekk nit koo xam ne ku ma sonaloon te parce que chaque jour ma waxu nekkul woon maa ngi moom waaw man ak magam la woon waaw kon moom bu demee nii rek waaw kon dañuy sant rek xam ne ñu ngi waaj la jël nañ ko ba pare ñu ngi waaj bu baax a baax a baax waaw. est-ce que gis nga Laurent Ndiago bu baax parce que combat bi nee na daf ko jaral ndax combat bi dafa am loo xamante ni daf ko di waa jàmm gën te da leen ko war a indil te ñoom duñu nangu ñëw arène nationale jël fa defet ñaari yoon. waaw dégg naa lu mu wax mais lu yoonoon yëpp ay wax la rek parce que moom ndeysaan dafa maa umpule loolu chaque jour ma wax ko maanaam booy bi dafa maa jël ba pare mais xamuma parce que alxuraan maanaam ñi ma bëreel ñëpp Laurent moo gën a ndaw si ñi ma bëreel ci suñ taxawee nii ma xool ko nii maanaam raq la booy la waaw moom maanaam moom ñi nga xam te ni comme Laurent lañ toll sama école du ma contact ak ñoom te parce que kuy dalanteeg ay Mbaye Diop safara ñoo nga xam te ñoo ëpp sax mago Laurent doole di dalanteeg ñoom di liggéey waaw xam nga maanaam booy bi du maag moom wër na yàlla comme nii laa mën nii rek mais buñ jàppanteeg maag moom du moom. benn question la am. Guédiawaye am sérieux problème ci ni ma ko mën a waxee. parce que de moo njaay guy gi dem bëri ji. su borom dogal mu am defet. tey Guédiawaye di xaar ndam. Bou Siteu préparé combat am ak Laurent Ndiago lan ngay préparé pour Guédiawaye ak loo nar a def bés ba boo jógee arène nationale Guédiawaye delluwaat fa ñu nekkoon ci wàllu mbég ndax mbégte lañu xam muy wàllu ndam. dëgg la waaw comme li nga wax léegi rek sama papa si loolu laa lay tontu maanaam comme li fi jaar maanaam dañuy ñaan yàlla sax mu gëj fi waaw da parce que gis nga sunu mag yooyu nga wax bëri nañ daanu xam nga ñenn ñi bëri mu am nu mu demee noonu. Balla Gaye 2 bëri na fan yee parce que gis nga sans verdict ñu gagné ko noonu xam nga mu loolu moo dama war a ñëw confirmer te parce que man Guédiawaye boo nee Balla Gaye 2 munoo wax ba doo tudd Bou Siteu su lim mbëri nekk fii Guédiawaye kon tey loolu noonu nekk na loo xam te ne kon man dama war a gëm si lu ma nekk mooy lii rek maanaam am gëm-gëm boo xam ne ak gars yi di ma gis may rey sama bopp chaque jour moo waral tey nga gis chaque open presse mbooloo bi gën a yokk kon tey gars yi ñëw bi ñëw ne xam nañu Bou Siteu nekkatul kuy fooye lamb waaw te Guédiawaye maanaam instant dañoo soxla ndam waaw da sama combat bi dafa ne combat boo xam combat confirmation la waaw defe di nag dëgg la am na mais dañuy ñaan yàlla na fi gëj mais combat bii ne dafa ne combat gagné la par force mais Bou Siteu deuxième question bi mooy yaa ngi ànd ak sa ay supporters di def stade coow li bari na léegi dëgg la képp ku nu daan nga jël chaise yi daj sànni te arène nationale bi du xaj lañ ko defal du mbaam lañ ko defal nit lañ ko defal ñu war a ñëw xam ni li ñu am lu mu doon
ngeen war a gérer loolu. tey lan ngay wax say ay supporters ba bu ëllëgee parce que yàlla rek a xam walaaw alam. mais xam nga yaa ma gën a xam. lan nga leen di tànke ba bu ëllëgee mooy loolu. waaw man moom samay supporters bëgg nañ ma bëgg boo xam te ne ñoom leer na leer yàlla ku dem arène nationale dama fa séeréer rek xamal ni yow. même buñ la jàppul sax xamal ni yow li nga def noonu si Bou Siteu lay dal tamal samay supporter nekk na ñoo xam bëgg nañ ma bëgg boo xam te ne duñ ñëw ba stade ñoo xam ne buñ tamee benn siège rek Bou Siteu dañ koy aj te parce que man sama combat événement la biir Guédiawaye te parce que man samay supporter dañ maa bëgg waaw yéen saa nag di nga am ay rax yoo xam te ne dañ siy dugg ñoo xam duñ la supporter action am ñu dem fa ay siège maa ngi gis ku si mel ni Liss Ndiago gis naa ñu aj ko 3 ans 1 an ferme 2 ans source xam nga moom tamit dañ koy masow te parce que moom dañoo war a bëre moo tax damay ñaan CNG ñu aji ko te parce que nekkuma fii di xaar ay nit koo xam te ni ay fii ba 3 ans wala yow jóge ko ci Laurent naan ay non maanaam daan biñ ko teg laa lay wax Liss Ndiago dama koy maso bu baax di wax ne waa CNG kooku xale la dafa nekk ci yoon tey jii li am noonu mun na am mu nekk ñoo xam te ñi nga xam ne ñoo damu CNG nekkuñu ay supporter am kon damay wax waa CNG dañuy xalaat loolu te parce que say ennemi mun nañ ñëw stade damu CNG fekk ne yow bëggee wuñ la xam nga tey ñu aj la mais gars yi dañuy xoolaat. mais bu ñu jógee ci loolu est-ce que masse bii nga indi nii est-ce que yëngal na Laurent Ndiago parce que dama gis ne da nga wàññi poids tuuti. non poids bi dama ko wàññi. lan moo tax nga wàññi. ëppoon naa ni parce que combat bi dama see liggéey boo xam te ne man xam naa ni combat bii nii rek la mënoon demee te parce que maa ngi koy gis sax moo xam naa dañ ko dee na ko booy bi daa am lu mu jël dama koy déglu sax mu naan Bou daa naan ay doom man su ma naanoon doom dinaa mel nii nañ waxante dëgg rek su naanoon doom di nga gis sama lexe nee na naanoo doom de ay maam nga naan la waaw ay maam laa naan dégg nga su ma ko naan di nga gis sama kanam gi mel ni misalin comme booy yi ko fi def ak mag yi fi jaar naan ay misalin xam nga ñuy mel ay misalin man melu ma noonu man boobu gisee da ngay xam ne Bou Siteu bi dafa liggéey te parce que combat bi dafa nekk combat waxoon 3 séances laa koy liggéey boole ma si sa guddi li may dem Salwa si Père Gomes xam nga ñu may teg lu métti côté boxe ah lu tax nga wàññi poids bi. non poids bi dama ko wàññi tax parce que dama xam ne booy bii nii nekkul booy boo xam te damay nekk fii di yokk ay poids yoo xamante ne nii xam nga muy combat bi di xaw a am ay retard moo tax ma wàññi waat sama poids bu baax ba tolloo booy sama morom la man bëréew ma koo xam te ay booy la boobu du booy de sama morom la ba xam nga ni diggante jàmm gën ak caaroy gaar caaroy géej temps yi ñun waa géej waaye dañoo jël seen sees teg ko ci bunt bi waaw ci li nga xamante ni tey moo fi jaar barki Dembo Njaay yow naka ngay gérer loolu ak lan ngay andil waa géej waaye pour seen xel mën a dal ci li nga xamante ni tey mooy li fi nga jëm. waaw chaque jour rek sama gars yi moo loolu xel bu dal lañu am si man te parce que ñoom leen rek moo leen métti si man lu tax may bëre borom benn combat ñoom loolu kese moo leen métti si man mais xalaatuñ comme sama diggante maa Laurent arbitre na pib ñu tëj barrière yi te parce que ñu dëkk la micro da ngay wax rek te buñ tëjee barrière yi foofu amul wax amul dara dama ko mu koy teg lu métti billaay boobu naa ko dóor yu métti wóor na alxuraanu karim mais du ma dama lay wax la nga xam te ni man après rus naa journaliste yi dëkk mu réew ñu ne Bou Siteu moo waxoon li signature am te dina ko def dama koy def Bou Siteu bu nu naxante nañ waxante li fi nekk Laurent léegi dootul mbër mu ndaw jàmm gën mbëru dëkk la dëkkay topp ci ginnaawam combat boobu kan moo koy diriger diggante yow ak Laurent Ndiago kan mooy diriger combat bi moom maay diriger maay indi xeex arbitre moo naan pii maay ñëw jàngal ko lamb wan ko ni yow gan dañ koy ganale wax ci alxuraanu karim yow di nga xeex ak Laurent waaye nan laay xeexee ak moom boobu dama koy duma dama ko dàq xeex combat bi dama si entraîné xeex yoo xam maak safara man leer Laurent bu enquête sama benn coup rek moo ma la sama lambam yàqu yaa ko wax Serigne Touba maa la wax fii Laurent Ndiago nee na dana la daan matt la gàjj la day wax rek barke Serigne du def dara du ko def maa ngi ko gis jamono ji fanee ba mu dem si Baye Karim di sant waa Touba bu baax ku si mel ni ñoom maa Abdou Lamine na bàyyi sama Baye Karim sama Baye Karim la gis naa ko fanee mu dem kër Baye Karim sol ay folakaas ak ay jiin xam mooy dem foofu da nga foofu da ngay sol laxasaay xam nga boo xoolee sama stade démb nga xam ne ay laxasaay laa dem di sant waa Touba bu baax di wax ne Baye Karim kontaan naa bu baax di sant soxna May bu baax a baax di bëggee bëkk bu néegam mi ñi nga xam ne saa yi fa ñëwee moo la sama waay moo loolu salle bi day fees dellu ñu ñëw jàpp ma yóbbu ma ba si Baye Karim ma bëggee ziyaare di nuyu waa ñoom Rijal. booy dañ la dégg nga ne combat bi combat milieu la lan moo tax nga wax loolu. non moom moo woote milieu. waaw parce que yow imagine toi ngay bëre Bou Siteu naa da ngay woote milieu. te yow Bou Siteu dëkk foo dem am na fa ay nante yoo xam ne wala sama waay mooy loolu. ñoo xam dañuy dund milieu tey nga ñoddil Bou Siteu milieu. kon da nga ba wax ni jàmm gën da nga fa am benn. non da ngay rey sa bopp ah. jàmm gën da nga fa bëgg a wax ne da nga fa am benn staff bu dëgg. jàmm gën waaw jàmm gën dëgg la ma ñooñu maa ngi ñoom lu yàgg dëgg la chaque open press tey nga gis fi waa jàmm gan kon tey sama combat bii nii nekkul combat boo xam te ni moo la Laurent comme lu ma la gan la kooku du jaxase fenn mënu ma jaxase kenn
waa jamaa ngi koy dégg muy gën di wax. mais ñu bari nee nañ da ngay daw làqu ci Siteu bien vrai que ni Siteu sa xarit mais su communication yëpp da nga koo woo neeñ nag da ngaa xaw a commencé jaxase nga baal ba comme da ngay jaxase quoi da nga koy rubé lan moo tax. non moo tax ma leen Laurent gan la xam nga moom day soog a ñëw coow li am nii yëpp booy boobu moom mooy gën di wax rek di jéem a mala sam waay di def ay concurrence man Siteu moo ma defaral sama licence bii nii tax ma taxaw fi am combat di wax Siteu moom ba xam te ne kenn ñemewul defara bu Siteu la moo ma defaral licence na ma da ngay bëre ma ne ko mbër non lii dafa teel barke alxuraan kar mu ne ma bëreel dama nga entraîné yëkkati xaaj defaral ma sama licence kon tey kooku noonu ak nu mu mënti demee rek fu ma taxaw dama koy tudd waaw dégg nga ma la lii maag booy bi la rek buñ ci dugal sax yooyu. si côté mobilisation. si côté mobilisation. gis nañ ni Eumeu Sène nee na combat boobu moom moo koy Bombardier wax loolu noonu ak yeneen mbër yu bari. nañ est-ce que côté mobilisation mën nañoo xaar ne bu Siteu tey kenn ko ëpp si Bocar bien vrai que nag parrain bi moom mooy bouché est-ce que yematu côté mobilisation bi yaa ngi koy. barke Serigne Bam booy lu may dugal stade du ko dugal dimanche dinaa Guédiawaye maanaam combat bi nekkul dafa nekk combat boo xam comme Balla Gaye bu am combat di waaj te parce que gis naa Guédiawaye léegi fu ñu ma teg te parce que fu ma dem nit ñi combat bi la ñuy waxtaanee daa ma mooy loolu ñu ngi waajal man nekkatuma mbër boo xam ne ay mbëru koñ man du ma mbëru koñ man mbëru gox laa mbëru adduna laa man su may bëre Guédiawaye foo xalaat fa la nit ñi joué di ñëw ay grand frère yoo xam ne ay nit ñu baax lañ di ñëw dagg sol rafet ñëw toog kenn xameewu leen damu 16 xam nga kenn xameewu leen damu 16. Laurent mi ngi lay seetaan nii live en rek léegi waxal ak Laurent bu fekkee ñeme nga Laurent wax ko loo xamante ne bu dimanche loolu nga koy indil ci stade ci arène nationale. waaw di ko wax ne bu dimanche rek Laurent di ko wax na nga waaj bu baax te nga xam ne jàngal xeex nag boo jàngu xeex ba heure bi moom xaw ma la nga war a def dinaa la teg di nga xeex ba doyal. si njaago di ko wax ne ab pëne rek boo ñëwee ñu sol liiru moom xam na boobu bu pee bu mee ñu baale nga di tàggatoo nga woote. waaw di gërëm rek di nuyu gars yi di nuyu journalistes yi te parce que lii yombul loo xamante ne woowuma si kenn na la mooy loolu tey ma xew la rek nit ñi gis ko ñenn sama statut sax lañ gis kon tey damay sant journalistes yi bu baax di leen bëggee bu baax te parce que lii yombul tey ma xew la du waxuma ko si kenn ñëpp ñëw ku si mel sama papa ji nekk koo xam te moom suma papa la doomu ndey Balla Gaye 2 foo gis Balla Gaye 2 si biir Guédiawaye boo tourné gis ko mu nekk suñu papa yoo xam ne ku ñu yàgg conseil la ak Serigne Touba Mbacke di leen bëggee bu baax di bëggee tamit Fallou Ndiaye mi tëgg combat bi di sant Bousse bu baax a baax a baax waaw di ko woo si combat bi nag Bousse waaw di ko wax ne na ma jàppale wala Laurent te parce que booy bi bëgguma abare combat bi jeex mu ne dañ ko sot wala dara dama bëgg Bousse jàppale ko jëndal ko bolok di si woo Kéba Kanda bu baax ak Pape Diouf waaw ku si mel ne tamit suba teel Matar suba teel maa ngi koy woo si combat bi Bousse léegi-léegi la ma wax ne Matar nee na bu ëppante bi jeexee ñu dem kër man awalaay ñoo nekk saan moom ñu ko baax la